أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp dina ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu am ab vidéo bu ñu jot a déglu rek si mbirub ki nga xamante ne mooy Guy Marius Sagna bi tub dugg ci islam tudd Mohamed Sagna am benn waay boo xamante ne moo ngi bokk si ma leen wax ne wahabiya waaye mu posé question ka nga xamante ne mooy docteur Mohamed Ahmed Lo posé question nekk am na koo xamante ne dafa nekk suñu réew si réew bi fii waaye nag ku siw la mu daal di tuub dugg si islam waaye bu duggee si islam rek tarixa yi di ko xëccoo comme ay Murid Tijaan Laayeen Ñaseen comme exemple rek mu ne tarixa yi jëw di xëccoo waa ji ku nekk bëgg indi si côté mu ne lan la islam wax si loolu sa moom la moo tax islam sa moom mu waroon tënku si alxuraan ak sunna kon léegi dafa mel ni ne ñoom ñoo tënku si alxuraan ak sunna waaye ñi nga xam ne nit tarixa leen ñoom tënkuñu si alxuraan ak sunna ñoom nitu bidaa leen kon waa ji warul ànd ak nit bidaa moom question bi da ko posé peut être tontu question am ne moom dafa waroon tënku si alxuraan ak sunna kon docteur loo koy digal si la docteur Ahmed Lo wax ba si biir ne moom moom da wax dëgg yàlla gisul koo xamante gisul waa ji mu ne dégg na nag waaye gisul waa ji tuba pare tarixa yi di ko xëccoo mu ne gisagul loolu waaye mu ne nag magam jëmma boo xamante ne tuub na waaye ndek bi mu tuubee ñàkkul ne bi muy tuub am na si loxo ku mu tuub ku ko convaincre ba mu tuub kon kooku mag la kon de si la docteur Ahmed Lo wax si loolu ne moom gisagul loolu wax dëgg yàlla gisagul loolu waaw gisagu ko mu ne gisagu ko si réew mi rek kon su ko defee rek waa ji da doon jéem a poser question di jéem a jaxase mu ne su ko waxee waa ji dina ko dégg pour waa ji su ko déggee moom sax mooy wax di jéem a orienté waa ji si seen kuréel ñoom moom ni muy posé question da kaw posé pare di ko jëm a orienté Guy Marius Sagna xam ne mooy Mohamed Sagna si seen kuréel gis na may nag yàlla wax na ne moom comme te ñëpp ay juddit leen su boobaa rek nit moom na mbir mi rafet rek kenn gisagul kenn koo xamante ne yëkki na ay kàddu ne Guy Marius Sagna ñëwal sama tarixa amul fen am na pas des fois di jéem a tiiñal nit ñi wala di jéem a doo comprendre réew mi parce que am na ñoo xamante ne ñoom jàpp ne ñoom rek kay jullit ku dul ñoom duñ jullit waaye nag ñooy nax seen bopp bu baax a baax kon su ko defee rek ñu bàyyi di jéem a waxal nit ki lu mu waxul wala di jéem a créer ay mbir pour sa intérêt boppa yooyu yëpp jaru ko waaw innamal mu'minuuna ixwa